tëgg na concert bu neex fii ci biir au Grand Théâtre Momo Dieng ñu ngi lay ziar bu baax a baax borom le 28 décembre ñu war a dem Arena de Dakar. incha allah ziar nañ la. sama gars yi maa ngi leen di ziar maa ngi nuyu ñëpp vraiment di leen bége bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay. presse en ligne bi yëpp. ñi fi dajaloo ñëpp. su ma limee rek damay juum ah. Mprod a ngi fi. Dakar Buzz a ngi fi Univers Info. xibaar mën naa ne xoolal tey crème bi moo daje fii. donc maa ngi leen di nuyu bu baax di leen bëggee. macha allah Momo Dieng ngay wàcc le 28 décembre. fële ca Arena de Dakar. Sénégal yu ci bari jàpp ni dafa diis ci yow. Momo nan lay waajee bés bi ak ay mbokkam. waaw xanaa di ko waajal comme niñ doon waajee yeneen bés yu mag yi rek. donc comme yàgg nañu def ay bés. ndax àdduna moom da ngay dox rek di jéem. chaque jour que jëfee mën naa ne àdduna moom ay challenge la rek. waaw ba nga jóge fi. donc loolu moo waral tey ñu songu Dakar Arena te li tax ñu songu Dakar Arena am nañu yaakaar. que ne dañu nekk ci réew moo xamante ne jeunesse bi dañoo ci am solo lool. te gis nañ ne jamono ji jamonoy ndaw ñi la. donc te lépp lu ñu song sunu ay wéyjur dañ ñuy gunge. sunu ay mag dañ ñuy gunge. sunu ay rakk tamit ñëw fekk sañu. donc looloo ñu fital tey ñu songu Dakar Arena. c'est juste ça. ok mais est-ce que diisul ci yow. diis ci yow. ah bu diisee ci Momo Dieng tamit diisul ci yàlla. ndax yàlla moom. dara diisul ci moom dama ko wax ci morceau bi ma way ne sampu ne avec laawu tout est possible gëm ko te doyloo ko xam ne lépp mën na nekk man noonu laay doxee quoi donc man philosophie boobu laa am man lu ma sama xel may sunu borom wax yu ma dama koy def ma for ci weewu béy aussi tamit ñu ni ma yaa ngi en répétition avec le Faramareen yéen a ngi waaj loo xamante ni incha allah fële ca Arena la war a xewee. déggal waaw Arena moom dama bëgg benn affaire. li ca dara xew yëpp ay surprise lay doon yéen est-ce que da ngeen am répétition yi sax répétition yi huis clos lay doon. mais moom moo ñeme woo ñoo def lu mel noonu yow ak Wally seen duo sénégalais yëpp koy xaar. lépp lu fa man moo tax ma ne leen yéen dama leen ci may exclusivité parce que loolu ngeen bëgg fi mu ne yéen a bëgg xam lay xew ca biir. te Dakar Arena li ma leen mën a promettre mooy donc muy artistes yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi ak yi nekk bitim réew donc du ma wax sax parce que yéen da ngeen ma bëgg a wax loo donc dafa bëri ay surprise yu nekk ci biir parce que c'est pas pour rien ñu woote Dakar Arena am na lu ñu bëgg a wane am na lu ñu bëgg a wan àdduna bi yëpp dañu bëgg a wan que ne ñun tamit Sénégal dañoo am wàll dañoo am cër ci musique donc boo demee tey ji par exemple États-Unis gars yi da ngay gis ñuy woote ci ay salles yu mag nga dem France ba Nigéria gii donc ñun Sénégal aussi pourquoi pas ñun rawatina tamit nouvelle génération bi ñoom laay lancer message bi gars yi buñ ko ragal lu ñu sunu xel may sunu fit may ko nañ ñu ko jël te xam ne yàlla rek moo fi nekk gars yi nañu sampu amul ragal xoolal na ñëpp ñëw ñu samp question bi ñuy tëjee mooy beaucoup de sénégalais ak surtout ñi ngay àndal nee nañ référence nga ci ñoom ndax heure boo xamante ni rek xale yi nekkoo ci loo xamante ni day détourné xale yi gis nañ ay artistes yoo xamante ni ñi ngi publicité Lonase ñi ngi def 1xBet ñi ngi yóoloo xale yi loo xamante ni peut-être Momo Dieng doxul ci loolu. ah rek gis nga nag li naan nit ku nekk ak na ngay tojee sa bopp lan la ñu wax jën. bopp jën moo kan moo la wax loolu. voilà nit ku nekk rek nit ku nekk na ngay tojee sa bopp jën xaw ma sa bopp janax donc man je pense que du ma xuus ci yooyu parce que nit ku nekk am nga pour man sa ay loo dugg rek sa ay principe quoi lépp loo def rek am na lu tax nga def ko donc te ñun xam nga ñun ci li ñu nekk la ñu nekk donc ñun jeunesse bi moo ñu ñor lépp loo xamante ne aussi daf leen di conscientiser lépp loo xamante ni daf leen di delloosi lépp loo xamante ni tamit daf leen di yokk jom daf leen di yokk fulla daf leen di yokk fayda ñun ci la ñu nekk parce que boo gisee samp loolu lay wax parce que maa ngi naan jeunes yi maa ngi leen di naxtaan maa ngi naan li ma neex ci ndawi réew mi dañoo bëgg lu baax civilisé bëri maanaa am feeling mën a sañse boobu maa ngi leen di mepp teg ca nag xam ne teraanga àdduna liggéey moo koy maye du ay pexe ba tax na da ngeen samp dëggal seen bopp wóolu yàlla xam ne lépp mën na nekk li tax ma wax loolu bu ma duggee tey ci réseau yi damay gis jigéen ñi waxuma góor ñi sax
ñu ngi teg seen ay njaay di def seen ay live di jaay ah di jaay di am lu ñu di fexe tey jii kenn ku ci nekk yaa ngi fexe di entreprendre réew mi yëpp koo ci gis mu ngi def business koo ci gis mu ngi fexe lu mu amal boppam donc réew mi jeunes yi tey jii bëgg nañ lu baax kenn ku ci nekk bëgg ngaa mënal sa bopp amal sa bopp man nag foofu laa nekk ci samay texte ci sama lépp du ma ci taay ci sama musique parce que man tamit aussi porteur de voix la te incha allahu rabbi Dakar Arena yeneen dina fa feeñ thème bi nag samp la thème bi samp la samp nag jeunes yi ñoo ko moom kon nag jeunes yi ñoo war a wuyse maa ngi woowaat Sénégal yëpp di woo àdduna yëpp di woo Cap Vert nag fukki penc ak ñaar ku ne xam na ne doomi lébu bi mu woote donc maa ngi woo Sénégal yëpp ak àdduna yëpp di woo waa Bargny département de Rufisque bàyyiwuma kenn Bambilor dem ba yeen tubaab jalaaw xam nga di waa Kayaar léwu yëpp Caaroy Ngor Wakaam Yoof su ma limee rek mën naa juum donc maa ngi woo Sénégal yëpp surtout tamit sous région bi ñu ngi leen di woo ci bés bi incha allah billets yi disponible na la ma doon di laaj ndax billets yi disponible na aussi tamit dafa mel ni Kora mi ngi waaj loo xamante ni biir Bargny sampu waajal Dakar Arena mooy sajj bi loolu lañ tuddee sajj xam nga nit booy sampu bala ngay sampu waaw da nga war a sajj parce que ñun nag loolu yëfi lébu la de waaw loolu yëfi lébu la loolu yëfi Cap Vert la parce que tamit nag li cool yi bari ñun ay juddu Cap Vert lan kenn mënunoo génn Cap Vert te kenn mënunoo xooxatal gis nga bés bii nii Arena ci biir Cap Vert la nekk nag biir Bargny kon donc ñun fu ñu jëm xam nañ ko ay ndaw lan nag dañuy ñaan rek ak waa Diamniadio ak waa Diamniadio ñoom ñuy teeru waa Diamniadio ñoo ñuy teeru ba pare nag bés bi barki Seydina Mouhamed day neex inshallah day neex inshallah bés bi nii inshallah ca kaw ca kanam rek parce que kii man waxuma sax nit ñi de waaye bu ko yàlla fayee xolom musique lay def de waaye musique soppiwu ko de nekkul fu gaa yi nekk de kii musique soppiwu ko wallahi lal azim bés bi xam naa ne yàlla day ànd ak ñun ndam rek lañ ci am di woo ñëpp nag le 18 mais billets yi nag disponible na je pense que mu ngi ci affiche yi xam nga am nañ ay je pense que ay kii waay nu mu tuddati gars yi click billet tamit .com soo duggee ci internet mën nga jënd sa billet foofu click billet .com donc loolu gars yi mën nga fa jënd sa ticket ak kii yi nga xamante ne moom la ñu def mu ngi ci point de vente yi mu ngi ci affiche yi donc mën nga am billet fii ci Ndakaaru yëpp ci boo demee Médina mën nga fa am ticket whatever boo demee Tëngéej Bargny donc fépp am na ay point de vente yoo xamante ne tey jii billets yi disponible na te li ci gën a am solo nag mooy